bisimilahi fas yéene santati ak tuubati jiite sama tuub ci sawru baabulaahi maam Cheikh Ibrahima Fall xal yaram noo ngi tuub bu baax di jégalu ci jëfi larax yi jëfi suufe yi jëfi matadi yi tuddoo gi ne tuddoo wëlbatiku jëf la safaanoog la nu digal ak lay jëf yoon bi jëw nañ jëw gu wér waaye lépp danga koy tënkaat mu koy tënkaat ci sunu matadi waaw yow rek mat dañoo matadi yow rek ko xam ñun dañoo xamadi yow rek mën dañoo matadi bak Sëñ Cheikh Fall jégalu nañ bu baax nag sa mbalaanum sutura nga nu sàng moo waral lu nu tëradi sunu catu sax du feeñ maa ngi tubaat baax a baax di jégalu nag cofeel gi nee na yaa ci sama xol waaye bëgg naa topp cofeel gi bëgg gi nag ma ko sàmbal nag ma ko téel na nga fees dell sama xol te loolu maa ngi ci sant bu baax ak Sëñ Cheikh Fall Baye góor yàlla ñu xam la nga bëgg Fall ñu nekk ca loolee di fekk na nga ko bëggee ci anam ba nga ko bëggee mu seetlu lool tubaab yi bu baax nag ci jëfi larax ya jëf yu mate di barke maam Cheikh ak bëgg moom yow rek laa ko def moo la xool sama yëg-yëg bi muy am sama xol man yàlla kese ko xam sama rek laa ko seereer wala yàlla bu ñu génn sa jëm benn yoon nañ dugg te yàlla bu ñu génnaat benn yoon barke Sëñ Cheikh Fall te pewuñ àjjana ba ragal dem safara ba dara daa topp bëgg te yàlla rek tax te bëgg googu rek lañu topp ak maam Seynam mi yaay lu waaye gëm bàyyi nañ la da nga gëm ñun ñuy gëm Sidi Ibrahima Fall te day nu sëkk ndam day nu sëkk tawféex day nu sëkk xéewal su doyloo nanu ko te luñ jugoo bi gar ko maam jërëjëf